salaamaaleykum mbokki Sénégal ñu ngi sàkku ñu teewlu message bi bu baax message sub sëriñ Abdul Xaadir Lo muy lu doy waar ñu war ko tasaare ba mboolem kilifa yi yëg ko ndax metti na trop te itam dund gu sotteegut lu ne xaj na ca maanaam ku ne ci nun lii mën na laa dal kon nañ ci bàyyi xel te teewlu ko te tasaare ko bismillah. ñett xam ngeen jàbariñ Lo di doomi sëriñ Asan Lo jada bismillahi rahmani rahim rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli waj'al kalami rashidan wa murshida wa fikrati nawwir wa qalbi arshida assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh maa ngi yëkkati kàddu yi di xamle sama bopp ci ñi ma xamut ngir toog képp koo xam ne kàddu gi ak sene ci yow nga xam ne mi ngi bàyyi ko fii fi man Abdul Qadir Lo laa tudd Abdul Qadir Lo di doomi sëriñ Asan Lo ca Daarul Minam sëriñ Asan Lo moom sëñ Mat Lo Isa juddoo Tuuba yaroo fi jàng fi ba toll fii ma toll ci ay at tamit maa ngi bëgg a romb ati ndaw yàlla yi dimbali na ma fer naa iji ci diine ñi ma xam moo ne Abdul Qadir Lo la tudd kenn du ma sikki sakk ñi ma xamut nañu xam ne Abdul Qadir Lo mooy wax dëkkoon foofu ci Daaru Minam juddoo fi waaye jamono ji maa ngi dëkk Daaru Soxla sama kër nekk sama njaboot di ab jàngalekatu alquran ku ma xam ci nga ma masa xam kaddu gi ma yëkkati nag ay kaddu boo xamante ne yëkkatiku na jib kon am na fu mu bàyyi ko waaye daa war a am fu mu jëm kaddu gi maa ngi ko jëme ci ki nga xam ne moo yilif dëkk bi yilif njaboot gi ci dëkk bi muy sëriñ Muntaxa Mbakke sëriñ bi maa ngi lay njàmbat loo xam ne day nii ma ko dunde mu metti lool ci man noonu la ko njaboot bu bari ci biir dëkk bi di ko dund mu metti lool ci ñoom te xamuñu fu ñu koy jooytoo ma jàpp ne kaddu gi bu yàlla dogalee ma agsi fi yow saafara mën na ca am ndax dëkk bi jëpp ma ne lu la tee saafara am na fi xëy na loo yëgut kay loo yëgut waaye lépp loo xam ne nag su dugul noonu la soo ko yëgee sa kaddu dana ca doy sëkk ca la koy saafara loolu xam nañ ko ay tooñaange yoo xam ne mi ngi bàyyi ko ci bërëb yi fajukaay yi ci dëkk bépp waaye bi nga xam ne nag man fa lañu ma tooñewaat ma fa te di fa tooñ ma bari ñu di ko xam mooy hôpitalu bii nekk ci Jannatul Ma'wa ñu di ko wax centre hospitalier national Matlabul Fawzayni sëriñ bi hôpital boobu ñi ngi lay ñaan nga jóg dox diggante njaboot gi ak waa hôpital ba faatu day képp ku ko def borom bi moo jël sa ko ku yàlla rëy doodee waaye nag bari na bakkan yu fay rot yoo xam ne sabab yu bir yu ràññiku yu fés day am bàyyi ko ca ñay liggéey ca hôpital ba di jëm ci ña nga xam ne ñoo yaakaar am pàcc ci ñoom ba jóg dem ca sëriñ bi hôpital boobu mooy hôpital boo xam ne garde yi ca buntu ba sax ñoo gën a def seen liggéey médecin yi ca biir ma bamtu baat boobu dama ne garde yi ca buntu ba laa wax ñoo gën a taxawee seenub liggéey laa wax ca médecin yi ca biir ña ca di aw góor ak ña ca di aw jigéen ñàkk worma gu fés ñàkk yërmande gu kenn mënta natt moom la waa hôpital boobu nekk ci biir hôpital ba tooñoon nañu ma fi de ci sama doom joo xam ne faatu na ci gannaawam keroog ba mu njëkkee daanu tawat muy xale boo xam ne da doon door a judd 4 heures du matin laa ko yóbbu pédiatrie bi ma demee maa ngi fekk benn xale bu jigéen mu ne ma lan la mën na ko defam sama doom bu ma àndal waaw jagadi mu ne ma da ngay dem dagg tikki te ñëw xaar ma ne ko déet taxawal dagg tikki gi de moom lu mën a nekk la léegi sax nag waaye kii ma àndal moom doon ko mën a xaar mu nekk mais ki fanaan garde dafay day nelaw kii fanaan garde day nelaw ma ne ko soxna si li nga wax mooy fan yeel ma ko mu ne ma mënu ma ko yee ma ne ko yee xanaa ñëwal xool xale bi fëgg ko mu jóg mu ne ma amu droit yee ko ma taal sama oto wuti hôpital Seexul Xadim foofaat ay njàmbata nga fa waaye nag naa dellu si ci bii nga xam ne moo ma tax di wax tey ma dem hôpital Seexul Xadim yàgg fa lool xale boobee ba mu fay génne féex na paj ma seer na metti na waaye ñama fa fekk doon nañu taxawee taxawaayu faj xale bi seen kem kattan waaye bi génn it féex na
bi mu dellusiwaatee ñu toog tuuti mu dellu daan waat may yóbbu ko waat jannatu parce que fi ma dëkkee hôpital jant mooy bi xaw a gën a jege ci man ma dem fa ba ma fa delloo maa nga fa yeggaat waxtu woowee ma fa jëkkoon dem te mooy 4 heures du matin dikk ñu ne ma urgence salaamaaleykum ñu ne ma dama daggi ticket ma ne waaw xoolal leen ma xale bi ñu ne ma daggil ticket wala duñ ko laal ma dem daggi ticket dikk médecin bi ne ma loo ko dal ma ne ko looloo tax ma indi ko mu ne ma loolu nga may tontu ma ne ko lu ma lay tontu lan ñàkk xam lu ko dal moo tax ma indi ko ci yow mi nga xam ne yaa jàngoon ko médecin boobee xaw ma nu tudd waaye dafa gedd xale bi ne du ko laal keneen moo ko mujj assisté xale boobu dafa mujj faatu maa ngi ko tuddee woon Muhammad keneen ci sama njaboot ak jagadi gaar ko barki démb tawat joo xam ne bi mu ko daaneelee ak bi mu faatoo ñetti fan gën jaa bari ñeenti fan ma jógee fii sama kër xam naa ne diggante ay 20 heures 21 heures yóbbu ko bi ma demee jawali ak moom ak essence kama fekk mu ay garde consulté na xale bi daat ne ñaari xale la sax sama ñaari doom laa ko yóbboondoo ci guddi googu bu consulté leen ñoom ñaar ñëpp daat ne dañ leen di téye xale bi nga xam ne moo gën a ndaw toll ci ñeenti at yu teg ay weer mi ngi appaat bu jéggi dayo boo xam ne nokk ngi dalay leer ne normal mi ngi takk ñu ne da koy téye daat ne ma kii dafa xaw a am tuuti siburu wala lañ ko wala xam nga siburu naa ko tudd siburu bi ma xam waaye dafa am ci biiram xam naa xeetu taat yoo xam ne ci boori bëli gi la nekk bënn ci biir te dëkk ci génn loolu nag waa ORL ñoom ñoo ko dindi bu subaa dañu leen di woo bu ko defee ñoom ñu di bu ko dindee mu jeex daal di may bindal ay ordonnance yoo xam ne jege na 35 000 romb na 30 000 moom ci guddi gi ma dem jënd ko ma xëy si waat suba teel ñu bindalaat ma yeneen ordonnance yoo xam ne xaw naa jege yéen ma bindaloon ci guddi ci njëkk ma dem jëndiwaat ko ci tënk ci ordonnance yooyu toute la journée amul wenn kayitu ordonnance wu bind lu dut ne fasaasa dama ko daal di jënd kayit yëpp ngir man sëriñ bi xale boobu ORL gi nga xam ne moom la ñu xam ne moo war a ñëw ci xale bi ngir jublu ci fajam ci wàllu boobu mënumaa fexe ba ñu teg seen tànk ci saal bi te ñaari saal yi taxaloo yëpp bu ci nekk sama doom nga fa tëdd ñoom ñaar ñëpp sonn waaye kii moo gënoon a mat ak gaaw a taxaw te urgence lañ ko man damaa jàpp ne urgence kuñ fa yóbbu ku nekk sa mbir jàmp na bu fekkee xam naa baat bi li muy firi ñu toog ba waxtu bi médecin yi xëy si ñu ngi dugg ci saal yi dem ak dikk wallahi summa wallahi métti wuñ fa lu dul yor seen gaay seen i carnet seen i bic di bind sëriñ bi mbindum kese fajuti malade am na fa gone gu jigéen boo xam ne xam naa ne def na fa lu jege 2 heures de temps bind rek la doon def xale bi nekk ci saal bi di onk ba mu demee ba ma ciy bëgg amul jaaxle ma commencé nag di wax ak ñoom ci nañ ma dimbali ci xale bi dem naa ci majeur bi majeur boobu nag moom dina ci moom lay mujjee koo taxaw ñu ne da ngay def ndànk ORL ñi ngi ñëw ba midi ñu teg 20 nanga minute ci la fa door a ñëw dégg koo xam ne li ma jàpp mooy du sénégalais xam naa ko parce que jëkkoon naa ko gis ORL ci bi ma ko jëkkoon yóbbu sama doom mu ñëw taxaw jatu ñaari jigéen seq ko ñu làkk seeni tubaab ba mu neex leen mu ne wëreñ ma jàpp ci mbagg ma ne ko sëñ bi mu ne ma kii déggul wolof mu ne wëreñ wan ma gannaaw dellu si waatu fa ma teg ko ba dudul gannaaw bi xale bi faatu wallahi alazim tegaatu fa tànkam dudul gannaaw bi nga xam ne xale bi faatu te ci diggante bi sama beneen doom bi ordonnance yi ma bindal ci suba bi ma ko jundee ba teg ko dan ko ne tongaañ ma dikk ñu ne ma ana garab yi réer na man leen samay garab moom du réer moom day feeñ te it xale bi am pajamit du xaar bëgg na damay xaar ba mu feeñ ngeen bëgg dootoo ko day feeñ ak mën a feeñ ñu ne ñun jëlul say garab ma ne ko xuma parce que malade bi ci seen loxo laa ko teg sama yoon nekkatu ci garab yi tamit ci seen loxo laa ko teg bu ma ko jëndutoon ngeen romb ci malade bi jënd naa ko sama malade day ci laa demee fi ñuy wax administration dama saisir porte bi ñu ne ma demal jaar ci fenêtre man leen fii lay duggee après ci la kenn ci ñoom génn taxaw man ne ma lan la ma wax ko man ne ma loolu yoon nañ def kookee moo ma dimbale ba garab yëfee waaye xale bii wallahi sëriñ bi maa ngi lay waatal ci yàlla ne nii la ñu ko seetaane ba waxtu wu ñu fi dikki woon ci guddi gi dafa mujj faatu te boole ko ni ñuy anticiper ci boo dikkee da ngay daal di jënd ticket noonu la ñuy anticiper ci da ngay fay li nga ci war a def ci ay fan malade bu ñëw xamoo ñaata fan lay def nga bindal ko kayit mu ko temps ngay fay ñu bindal ma ñaari kayit benn bi ma war cee fay 57 000 bi ci def ma war cee fay 48 500 ça fait ñaar fukki junni ak benn bu teg benn téeméer ne ma yóbbu ko bureau Kiné Ndiaye ma yóbbu ko bureau Kiné Ndiaye ñu defal ma calcul bi ne ma da ngay fay léegi man leen kayit yi lan la ñu ne ma mooy li ngay fay boo génn man leen ne ma dig laa fi amaguma fi sax 24 heures léegi kayit bi lan la di rek bay fayee ko lu toll nii mu ne ma boo fi amee ñetti fan man ko ne amaguma ñetti fan ne ma boo amee ñetti fan ci ngay fay lu mel parce que xale bi dana am man ñetti fan ma ne ko léegi su ëppee ñetti fan ma ne su ëppee ñetti fan moom bu baax dañ koy yokkal ko parce que nit ma di ko fay léegi naa bàyyi bu ma fii jaay may génn lu ma war a fay ñu bindal ma ko sëriñ bi ay xeeti tooñaange yu bari hôpital Jannatu seeni médecin ñi ngi koy tooñ askanu Tuuba gii te man day
kaddu yi ma yëkkati di ko jaarale ci ab audio c'est la première fois guleet mu ngi door a mësta am te jàpp ne gise bi du yomb ci sama diggante ak yow waaw wala bu amee jàkkaarloog yow ci ay kaddu wax ak yow lii yaakaaruma ne dana ma yomb lool la tax ma yaakaar ne du ma yomb nag du ma wax ci audio bi waaye man ni ma yàlla bind nag ku ma may ma wax ak yow rek man na maa wax li ma bëgg ku ma may ma wax ak yow rek man na maa wax li ma bëgg sëriñ bi suñu borom day moom moo nu sàkk moom nu yilif ci gépp wet am ci ñun ay sañ-sañ yoo xam ne kenn fekkul ko te terewut moom ci boppam dafa araamal tooñ ci boppam inni xaramtu zulma ala nafsi wa jaaltuhu baynakum muharraman fala tazalamu ya ibadi inni xaramtu zulma ala nafsi wa jaaltuhu baynakum muharraman fala tazalamu yéen sama jaam ñi man seen borom day dama araamal tooñ ci saa bopp man du ma tooñ wa ma allahu yuridu zulman lil ibad dafa araamal tooñ ci boppam yàlla duñu tooñ kon kenn amul sañ-sañu duñu tooñ suñu noo tooñante ci suñu diggante te ñi ngi nuy tooñ ay tooñaanga yu répété wu ci fépp fu ñuy faje ci biir dëkk bi moo xam hôpital la moo xam centre de santé la moo xam poste de santé la moo xam case de santé la fépp la ñu nuy tooñe waaye ñu gën a jël raw gàddu ga ca tooñaanga ja mooy hôpitalu Jannatul Ma'wa du hôpitalu Matlabul Fawzayni bi nekk Jannatul Ma'wa sëriñ bi ngir yàlla lii taxaw ci sëriñ bi lii ngir yàlla taxaw ci askan wi day amunu yaakaar ci ne am na mel kenn ku leen mën a taxaw ci lii mu dañ ku dul yow bu ma neexee ma waxaat ci waneen waxin wu gën a maando man Abdul Qadir laa wax awuma yaakaar ci ne am na keneen ku ma mën a saafaraal tooñaange gi ku dul yow su ma waxee loolu nag aw waxin la yaakaar ji gën a kawe ju ma am moom ci sama borom laa ko am moom ji gën a kawe joo xam ne am naa ko ci yàlla laa ko am waaye yaakaar ji nga xam ne nit sañ na ko am ci mbindeef laa wax dama ne yaakaar jooju awuma ci gu gën a kawe ji ma am ci yow ci ne lii boo bëggee mu faju mën naa faju ma dellu si di waxaat maay kan Abdul Qadir loolu laa tudd sëñ Asan Lo mooy sama baay maa ngi dëkk Daaru Sow gii juddoo Daarul Minam gee te it dëkk bii ñi ma xam ñoo ëpp ñi ma xam dofu ma jënd jëpp ma ko ma xam-xam ne man dofu ma ko ànd ak sama xel la asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu